laaj combat bi ci lépp looy def da nga cee war a mobile waaw. lépp looy def. da nga cee war a gaaw. ça veut dire loo bëgg a wax. ah loo bëgg a wax. ah le 4 avril kay yàggatul li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko mu daan def xas-xasante beeg sànnante xeer beeg wax lu nekk comme le 4 avril benn fan a ci des muy suba ah li ñu war a def par ci biir géew gi dañu ko def incha allah bu dee gaaw nañ dañ ci xam dara bu dee yéex nañ danañ ci xam dara. seetaan nga sa adversaire démb kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci yow ban jàngat la ci def. non walaay seetaanu ma ko nag ba léegi parce que taluma dama demoon entraînement. kon taloo ko. non taluma ko parce que booy jëm ci bés bu la ñoree rek day am lu bëri loo xam doo ko tal te yàlla bu ma tiim seetaanu ko ma ko ba léegi. est-ce que xeeboo adversaire bi li gars yi wax Lac mooy favori fi mu jaar booy bi jaar est-ce que xeeboo ko. moo daan ku xeeb mbër dina liggéey mel ni su ma ko xeeboon du ma liggéey nii de def naa yor nga bët di xool wala. waaw ku xeeb du liggéey métti yi. moo daan dama souffrir dëgg ci combat bi entraînement yi métti n'importe quelle heure jóg naa ko pour rek bëgg a jotaat li ma bëgg te entraînement yi moom daj naa ci dëgg di nuyu en passage sama coach Max. bi nee na dafa am lu mu xam ci yow laaj naa ko nga def la xam yow te xamoo ko. man maa ko xamul. wala au contraire moom moo ma xamul. non daf ma umpule moo tax muy waxee ni muy waxee nii. wax naa ko ci xeex bi nee naa adversaire bi ku ma sa jiital kii wóorante xeexam moom da leen mën a touché te nga ko jàpp mais nee na moom mbër mosu koo touché mbër mosu koo yóbbu àll. mu ne mbër mosu koo touché mosu koo yóbbu àll. ah yàlla baax na le 4 avril yàggatul. dina xam ndax loolu muy wax dina ci am wàllu jàmm. ne kele bi mu xam nag nee na daa xam kele bi. ban kele man façon kele bu ne gis naa ko. kele bu dul kele dëmm gis naa ko. ñaata mbër laa fi dajal ku nekk ak xam-xam la mbër yi ma dajal yëpp kenn ku nekk ak sa xam-xam te bu ñu indee seen xam-xam dama leen tenir kon du ba ñëw ba ci Ada Fass mun am naa xam-xam mu may jaaxal déggu ma ne la man la Lac de Guiers 2 la cat man la te incha allah dina xam ki mu dajal kan la. mais Lac de Guiers dañ ko dégg moom mu ne sa préparation mu ne ñi la daan préparé ñoo koy préparé mu ne def la xam bu baax a baax ci saa ñan ñoo ma doon préparé te ñu dem préparé ma. waaw waaw mais c'est normal noonu la en matière de business y a pas de sentiment. Mohamed Ali day business. yaa ngi dégg. non moom dese na maa xam de même Mohamed Ali Ndiaye nekk ak man mi nekkoon ak man moom xamuma. non déggu li ma la wax Mohamed Ali Ndiaye mi nekkoon ak man sax moom xamuma 100%. man la mental man dama lay mosal tuuti téye lu bari parce que damay xam lu bari. waaw dégg lu ma wax wala moom dafa fàttali ne mbër waxul ak mbër bu ndaw yi muy def ni maa ko ci jiitu fuuf ba ma koy def moom juddoogul wala ba ma koy def sax yaa ngi dégg xale la dama ne bu bëggee na ñëw sama biir kër dégg ma de moom bu bëggee ubbil naa ko porte na ñëw sama biir kër mbir mi du foofu waaw mbir bu amee ñaanu waajur kilifa yi di la ñaanal say mbokk di la ñaanal say rakk di la ñaanal say mag di la ñaanal bu sa xel dal la doo nit. léegi da nga ne man la mental fort ñu gis ci combat bi bari na coow bari na defet ko dina Lac de Guiers combat bi moom moo koy indi ci làmb moo koy teewaat ci làmb muy li mooy dernière chance benn Lac de Guiers chaque jour ci côté communication dañu ko liggéey Ada Fass dégg nañ ko moom wax mais nit yu bari ci chroniqueur yi que ni ngay waxee mën ko defee est-ce que tey sa combat Ada Fass avec la manière bi ñu wax que ni Lac de Guiers même bu fekkee sax tant que dóor bu mu tëdd nga doon indi te dóor bu mu tëdd avec la est-ce que tey mën nañu moo xaar Lac de Guiers boo ko demee arbitre bi sifflé mu dal ci kawam kon li nga wax rek mu nekk combat boo xam ne combat de lancement mu nekk combat boo waaw maa fi lamb dañu ñaari nit a koy def lu tax lu jóg rek ñooy Lac de Guiers moom moo war a def ñun bañ ci tollee suñu mag fu ñu fekk dañ leen fa jëli ji ñoom seen rôle lan la wala lépp man maa ko war a def
non bu ñu yàqamti bu ñu yàqamti bu dee loo kese bu ñu ko yàqamti moom bu ko bëggee bu ko bëggul yëpp moom mu ñëw mu ñàkk ñëw man bu koy fekk si lu leer laa la wax te man lu ma wax dama koy def incha allah